bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax tey nag dañ leen a indil secret boo xamante ni day dox ci wàllu ñi ñu takk xala ñi nga xamante ni moom dem nañ ba mënatuñu yëkkati seen bopp ban yaakaar na sax ay liggéey la wala ci dara wala ñu takk la xala wala boo demee fii man dara boo demee fii doo man dara loolu nag lii la secret bu ci gaaw la bu koy dindi boo xamante ni soo ko jëfandikoo rek day jan jooni incha allah balaa loolu képp koo xamante ni da ngaa bëgg a def lu listixaar à distance mën naa jàpp ni incha allah ba tey tamit képp koo xamante ni da ngaa bëgg a raxas sa yaram ba mu set ci cat gàllankoor yaakaar mi tas ay liggéey faru rab wala lu mën a doon rek bitel bii ngeen di jàkkaarloo mooy saafara loolu incha allah. am na ñoo xam tamit dañoo bëgg jaaro boo xamante ni day defal kaaraange defal la bayre defal la wërsëg yooyu yëpp jàpp na fi incha allah. ba tey secret bi da ngay wut simiñ mooy li ñuy dóor ci simiñ bi mooy weñ gi soo ko wutee nga def ko ci safara bam tàng jër ba tàng ba nga xamante ni moom tàngaay wi fii la mën a yem nga teg ko ci sa kanam nga tuur ci ndox. boo ci tuuree ndox ba pare nga bind basmala 61 ñaari 61 nga koy bind nag takk benn bi sangoo benn bi da ngay takk boo ko takkee diirum 3 fan rek mën nga ko tekk bu la neexee incha allah bu la neexee nga bàyyi ko noonu ci sa jëmm. waaye loolu képp koo xam ne jëfandikoo na ko rek li nekkoon ci moom ci xale gi ñu ko takkoon dina dañ ba si du ci incha allah. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 70 chaîne YouTube Talamul Asrar